salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 éliminatoire mondial 2026 yi ci la ñuy wax ba tey Libye bi nga xam ne tey jii dafa amati ndam mooy équipe bu Aliou Cissé bi am na ndam tey jii ñaari bal ci dara digganteem ak Eswatini la woon kon kii di Aliou Cissé mu mel ni dafa enchaîné ay victoire am bu yéen fàttale ko ci bés yi weesu rek dal na fi am li nga xam ne mooy victoire voilà ñaari jàpp ñetti fan rek ci ginnaaw tey ji encore amaan na beneen victoire moom Aliou Cissé ancien sélectionneur national bu Sénégal léegi nii nag ñu gis ne ma ngay dundee yaakaar ci li nga xam ne mooy qualification ba tey ji donte ne moom troisième la nekk voilà lii bi fi mu ne nii ci ñetteelu place la nekk am na ñaari équipe yoo xam ne jiitu nañu ko ci bopp classement bi bokk na ci Cameroun bi nga xam ne voilà moo ko jiitoo benn poñ ndax lii bi moom ci 14 points la toll Cameroun bi nga xam ne mu ngi ci kanama mu ngi ci 15 points kon benn point dox seen diggante Cameroun googu la nag war a jouer contre ki nga xam ne mooy Cap Vert bi nga xam ne moo ne ci bopp classement bi kon ki nga xam ne mooy Cap Vert ak Cameroun bi nga xam ne ñooy premier ak deuxième ñoom ñaar ñoo war a football ni ki suba la voilà ngir xëccoo li nga xam ne mooy bopp classement bi ci yooyu jamono li bi moom voilà mu ngi toog ak li nga xam ne mooy benn poñ ci gannaaw Cameroun voilà di dundee yaakaar ndax fi mu ne nii xam nga dese na li nga xam ne mooy ñaari match te bu fekkente ne am na ca ndam di ñaan yàlla it ñi nga xam ne ñoo ne ci kanamam daal di ñàkk te xam naa ne du yomb ndax Cap Vert équipe bu baax la ñu yor Cameroun naka noonu waaye ñu gis ne daal ba léegi nii éliminé guñ leen maanaam toogaguñu ñoom waa Libye gannaaw ndam li nga xam ne tey ji amaat nañ ci éliminatoire mondial yooyu la ñu gis ne Tunisie moom dafa daal di qualifié Tunisie kon mooy ñaareelu équipe bu qualifié fii ci Afrique fi mu ne nii moom tam teew na ci coupe du monde ba gannaaw Maroc bi nga xam ne moom dèjà defoon na ko waxoon nañu leen ne Maroc qualifié na kon mu mel ni Maroc voilà seeni mbokki naar di Tunisie ñoo leen fekk ji te ñaari équipe yi yëpp coupe du monde bii passé demoon nañu tey ràññee nañu leen ca voilà kon moo ngi noonu Maroc ak Tunisie ku ci nekk ci jamono bi jot na li nga xam ne mooy tikkeem ngir teew ci coupe du monde boobu nga xam ne war nañ koo amal voilà foofu la ca États-Unis d'Amérique su ko defee ñi ci des war a xeex naka la ñuy def ba fekki leen te ñooñu nag nga xam ne war nañoo xeex fekki leen Sénégal ci la bokk moom wax nañ leen suba la war a football ci match boo xam ne voilà xam ngeen li nga xam ne moo ci ne yëpp waaye nag bu fekkee Sénégal dóor na kon nga xamante ni dina gën a yomba suñu yoon bu ñàkkee nag musiba ngi yot woo xam ne xamuñ fu ñu koy waxee ji ndax kat li nga xam ne mooy deuxième place yi voilà ngir jaaree ci ba qualifié jafe-jafe bu rëy la ñu bari nag xëy na voilà mën nañoo réeree mbir ci li nga xam ne mooy barrage yi jàpp ne xëy na moom comme barrage yu njëkk yi la nga xam ne voilà dañoo daje woon a Égypte rek dóor ko dal di dem suñu yoon bii du noonu 13 football tey ji ñëw na ci voilà indi ci li nga xam ne mooy ay fàttali mu ne bu fekkee Sénégal dégg nga maam musiba dal na ko ni ki suba maanaam ñi nga xam te ne ñoo di waa Congo dal di koy dóor su boobaa dina gën a ñàkk li nga xam ne mooy chance am ci li nga xam ne mooy qualification bi te nag ñaareelu place boobu képp koo xam ne ca nga jaaree ngir dem ca barrage ya lu métti lay xaar ndax lu mu gàtt di nga football ñaari match fii ci Afrique wala boog ñu ne ñaari tour ndax dañuy jouer li nga xam ne mooy demi-finale ak li nga xam ne mooy final ndax bu ñu fàtte deuxième yi du ñëppay dem voilà 4 meilleurs yi rek ñooy dem dañuy jouer li nga xam ne mooy demi-finale ak final léegi nag li nga xam ne moo aju ci mbir moom ki nga xam ne moo gañu final bi moom mooy kenn koo xam ne day génn kon ci ñeenti équipe kenn moo fi génn te génn bopp muy génn taxul mu qualifié ba tey de maanaam dal dinañ jouer ci li nga xam ne mooy barrage yooyu de voilà ñeenti équipe yi kenn génn ci ba léegi taxul mu qualifié ki nga xam ne mooy jël tournoi bi dafay demaat participer waat ci beneen tournoi international boo xam ne war nañu ko amal ndax dafa am équipe yoo xam ne dañuy jóge ci yeneen continent yi comme Europe wala boog fële ci Amérique du Sud maanaam ci li nga xam ne mooy yeneen continent yi nga xam ne am nañu équipe yu teew ci li nga xam ne mooy barrage yi foofu it dafay dem xëccoo tante waat chance am moo tax maanaam ngir nga qualifié di nga wër ba bëgg a def tey di nga jouer tournoi bu ne voilà ngir war ca mën a génn moo tax jeexalee deuxième moom dara rajaru ko kon match boobu maanaam ak lu mën a xew suñu bakkan lañ ci war a gar maanaam bu ñu bëggee qualifié ci li nga xam ne mooy coupe du monde boobule. lu mooy loolu it ñu wax ci mercato bi ak ki nga xam ne moom la ñu wax Baye Assane Ciss bu Teungueth FC moom dafa daal di dégg baam dem ca Europe wala daal di signé ak club bi ñuy wax Sheriff Tiraspol nag ñu bëri dinañu ko xam ab club la woon boo xam ne at yi ñu ngi ko doon ràññee lool ci li nga xam ne mooy Europa League voilà muy club boo xam ne kon foofu la kooku nga xam ne moom la ñu wax kii ñuy wax Baye Assane Ciss daal di signé kon mu nekk mbir moo xam ne gars yi voilà officiel na ki nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi nag fi mu ne nii ba léegi ñu ngi laam-laamee ak demam ci coupe du monde ba te nag fi mu ne nii li nga xam ne mooy mbir moomu ki koy tàggat di Lionel Scaloni dal na ci addu tey ji gannaaw bi nga xamee ne kat Messi dañoo gis mu joué fi fan yi ab match boo xam ne dañoo jàpp ne match sub tàggatoo la ndax stade bi yëpp maanaam waa Argentine dañoo génn ñëw daal di ko ndokkeel te ba match ba jeexee it mu am kàddu yoo xamante ne jot na ko yëkkati tax ba léegi ni ñu bari di nga am seen xel tey ndax Messi mii dina dem ci coupe du monde ba am déet mu mel ni dafa bëgg a tekki daal yi daal voilà ndax kat li nga xam ne waxoon na ko bokk na ci match bi nga xam ne war na ñëw muy match bi Argentine war a football ni ki suba moom du ci bokk te match boobu
boobu xam ngeen wax naa leen comme match tàggatoo la mu jógee ca voilà dal di lay ay layam ne daal dafay noppalu la wax ne maanaam moo tax match bii di ñëw du ci bokk. léegi nag ñu bëri jàpp ne xëy na Messi match boobu nga xam ne joué na ko moo doon match tàggatoo bi nga xam ne war a mujjee football ak Argentine te moom ba tey jii nee na wóoragul ndax dina participer ci coupe du monde ba. Scaloni bi koy tàggat nag bi ñu ko laaj mu te li mu wax mooy Messi maanaam mbiru boppam la moom mooy xalaat te it dafa jël temps am ngir jël décision bi mu jël te décision bu mu jël nag ñoom waa Argentine dinañ ko respecté dinañ ci ànd ak moom kon ba tey ji kenn mënu la wax ndax Messi dina teew ci coupe du monde ba ndax moom sax mel ni xamul ci lu ko leer ak ki nga xam ne moo koy tàggat di coach bu Argentine. Frenkie de Jong dafa am blessure joueur Barcelone la bi nga xam ne ab Hollandais la mu ngi woon ci li nga xam ne mooy trêve international bi teewoon nag Hollande waaye dafa am gaañu voilà muy loo xam ne kat dégg nga maam di xibaar bu neex benn yoon ndax li nga xam ne mooy championnat bi day soog a tàmbali te match yi fan yi dañuy ñëw takkarnaase lool kon beneen élément ngi noonu boo xam ne dégg nga maam dina manqué Barça xëy na bu fekkee blessure bu grave la voilà xëy na ñu saytu ko ñëwaat ci ne xëy na du yàgg wala bokk ci bés yi di ñëw dina mën a dellu si waaye loolu amaguñ ci xibaar bi njëkk daal mooy gaañu na ki nga xam ne nag moom la ñuy wax dégg nga maam Romeo Lavia di joueur Chelsea Football Club moom kay di xibaar dañoo xamal ne dellu siwaat na ci entraînement yi gannaaw blessure bi mu amoon ba tax ji ba léegi ñuy waxee ak yéen dooragul ab saison Romeo Lavia kon wér na te it def na li nga xam ne moom la ñu tuddee full training maanaam daal mën na def li nga xam ne mooy entraînement yi ba mu mat sëkk te du ci am benn jafe-jafe kon kooko pare na xëy na ngir duggaat ci terrain bi. match bi Sénégal war a am nag diggante ma Congo foofu la ñuy jeexalee ñu fàttali leen am na ñaari anciens joueurs Manchester United yoo xam ne dinañ ci bokk ndax Congo bi nga xam ne moo tëwoon Sénégal fii dafa amaat yeneen i renfort yoo xam ne di nga maam teew nañ ca ñoo xam ne gan la ñuy doon ci ñun ci match bi bokk na ci kooku ñuy wax Aaron Wan Bissaka xam ngeen ko ancien défenseur Manchester United latéral nga xam ne mu ngi fa la ci West Ham United ak kooku ñuy wax Tuan Zebe moom itam nekkoon na foofu la ca Manchester United muy ñaari dégg nga maam joueurs yoo xamante ni ay gan lañu wala bokk ay renfort lañu yoo xamante ne xëy na bokkul ci ñi nga xam ne joué woon nañu contre Sénégal ci match bu njëkk ba kon loolu it nekk loo xam ne nañ ko bàyyiwaale xel pour wan leen ne Congo mbir mi ñoom caaxaanuñ ci lu na mën na xew ni ki suba waaw waaye nag ñu gëm ko rek gëm nañ ne Sénégal war na mën a dóor ñi di waa RDC ak seen coow lu bari waaye ñu xamal leen ne rek li nga xam ne mooy seen équipe boobu indi nañu yeneen i renfort yoo xam ne bu ñu leen dóoree dina tax victoire bi gën a neex ndax kat équipe ba dafa gën a dëgër gën a am doole moo ngi noonu gars yi maa ngi xaar seen xalaat ci li nga xam ne mooy match suba boobu ban 11 ngeen di xaar Sadio Mané am na match yu pass yoo xam ne ñëwul woon bii ñëw na ndax jàpp ngeen war nañ ci mën a génne wala Iliman Ndiaye ngeen di xaar wala bokk di ngeen ngi xaar ay coppite ci li nga xam ne mooy milieu bi nga xam ne keroog gis nañu ne voilà Lamine Camara titulaireul ñoom Gana Gueye ndax am na ay changement yu ngeen di xaar ci digg bi maa ngi xaar seen gis-gis ci li nga xam ne mooy 11 boobu nga xam ne jàpp ngeen ne moo ñu ci war a mën a génne ni ki suba ngir ñu génn ak ndam ci jogante googule